tey tribunal bi dafa décider renvoyer affaire bi d'office pour convenance personnelle lu ñu naan convenance personnelle mooy juge yi dossier bi dañ ko yéex a jot te booy àtte da ngay xam li ngay àtte pour bañ di violer droit Azoura wala droit Kairé ñu ne dañ koy renvoyer ba semaine prochaine loolu moo tax ñu yóbbu ko semaine prochaine le 22 mai léegi ci kaw loolu yoon dafa ne bu fekkee ni dañu renvoyer benn affaire avocats yi am nañ droit demander liberté provisoire ci kaw loolu man maître Abdinar Ndiaye mii maître Brice Silva mii maître Ciré Clédor Ly ak maître Saïd Larifou ak ñëpp ñu ànd ak ñun ñëw demander liberté provisoire boobu gannaaw bañ ko laajee ba pare juge yi dañu ne Azoura Fall situation médicale am mayu ko muy toogaat ci prison bi pour bañ mu aggravé wu dañ koy bax mu dem ñibbi mooy bàyyi ndigandiku Kairé nag dañ koy téye ba le 22 mai ñu àtte leen ñoom ñaar ñëpp loolu moo tax donc dañ ko may liberté provisoire Azoura Kairé day toog ba semaine prochaine incha allah ñëpp toog ñu àtte leen. dañ ci gis aussi lenn loo xam ne daf ñu jaaxal ci procès bi parce que dañu ne ay militants benn parti politique bu nga xamante ni moo fi nekkoon au pouvoir dañu ñëw ne ñoom dañuy constituer wu partie civile maanaam dañu dugg ci procès bi. ñun ñu jàpp ni Azoura Fall ñaari nit la saaga muy Macky Sall nga xam ni ancien président de la République la ak ministre bu ñuy tuddee Mame Mbaye Niang moomu aussi nekku fi ñële ñëw ne ñoom seen militant lañ dañu saaga seen leader loolu moo tax ñu dugg suñu dossier ñu ne leen nag ñun droit moo ñu fi indi politique indi wuñ fi te tey yoon am na lu ñu jox ci dëgg parce que bu doon politique rek tey Azoura Fall du génn droit rek moo ko fi génn donc looy politique xamal ni bu duggee ci audience rek da koy yàq munoo am ndam ci booy def politique ci biir tribunal bi parce que fii droit la ñuy xool ñun nag yàlla dafa def droit boobu moom lañ plaider ak tuuti xam-xam bi ñu yàlla may ñu jëfandikoo ko ba permettre Azoura génn. maintenant ñoom bu ñu ñëwee wala ñi nga xamante ni ñoo nekk seen gannaaw ci procès bi su boobaa dinañ xool ndax li ñuy wax. naan ñoom infraction bi nga xamante ni dañ ko def ñoom am nañ ci loo xam ne dañ leen ci gaañ wala yooyu su boobaa dinañ ko apprécier mais lu ñuy bañ rek mooy ñu polluer suñu procès mooy ñoo xamante ni dañuy ñëw di def politique te dañ leen di ñaan ñu bañ ñu indil benn problème benn incident parce que ñun xamuñu yooyu ñun droit rek lañ xam. En français donc je dirais que à la suite d'une décision d'office qui a été ordonnée par les juges du tribunal de grande instance hors classe de Dakar, M. Azoura Fall et Kairé ont fait l'objet d'un renvoi au 22 mai, le dossier bien entendu. Le renvoi est tiré du motif d'une convenance personnelle qui ne peut pas être étalée sur la place publique. Mais en tout état de cause, les juges ne sont pas encore suffisamment préparés pour juger l'affaire parce qu'ils ont reçu le dossier très tardivement hier. Ça se conçoit bien et ça se comprend. Parce que pour juger des hommes aussi, il faut connaître ce sur quoi porte leur affaire. Donc nous nous en réjouissons. Pour nous, il n'y a pas de problème sur le principe. Maintenant, le renvoi a été ordonné au 22 mai. Il nous est loisible, conformément à la loi, de demander la liberté provisoire. Et nous-mêmes, Maître Abdinar Ndiaye, ici présent à ma droite, Maître Brice Silva à ma gauche, Maître Ciré Clédor Ly et Maître Larifou Saïd, ainsi que d'autres excellents confrères, ont participé à demander une liberté provisoire de M. Azoura Fall et de M. Kairé. Le tribunal s'étant retiré pendant un temps plus ou moins long, malgré l'opposition du parquet, parce que le parquet s'est opposé à la demande de mise en liberté provisoire. Le tribunal a passé outre et a ordonné la liberté provisoire de M. Azoura Fall, qui avait un dossier médical très parlant, qui avait été produit depuis l'enquête préliminaire. Azoura Fall a été mis en liberté provisoire et Kairé maintenu jusqu'au 22, date à laquelle ils seront tous les deux jugés
et feront face à leur juge. Ce qui nous a gênés dans l'affaire, c'est la présence d'un cheveu dans la soupe. Parce que nous ne faisons pas de la politique. Nous faisons du droit. Des militants d'un parti politique se sont incrustés à notre affaire pour dire qu'ils se constituent partie civile. On ne les connaît pas. Ils n'ont pas été victimes d'injures. C'est Macky Sall qui a été destinataire des injures dont on parle. Et M. Mame Mbaye Niang. Et nous allons démontrer que cette constitution de partie civile est irrecevable. Et mieux, elle est même ridicule, parce que ça va polluer le procès. Nous ne tomberons pas dans le piège de la politisation, nous resterons sur le terrain du droit. Parce que ce qui a permis aujourd'hui à Azoura Fall de sortir, c'est le droit, ce n'est pas la politique. Le message qu'on peut retenir de cette affaire, dans l'ensemble, c'est que la justice est devenue impartiale. Quel que soit le bord par lequel on peut se situer, si on transgresse les normes sociales, on doit faire face à la justice. Et soyons prêts à faire face à la justice par quelque bord que ce soit. Si demain, on prend un militant d'un bord, qu'il ne crie pas sur tous les toits qu'il a été injustement arrêté. Parce que l'exemple a été donné. Le tocsin a été sonné. Azoura Fall qui est parti, qui est membre du parti au pouvoir, ainsi que Kairé ont été emprisonnés et Kairé le sera encore au moins pour une semaine. Donc le message a été compris et je pense que ça a été compris non seulement par le parti au pouvoir, mais par toutes les parties. Et ceux qui décriaient la justice n'ont plus d'arguments.